ñeentee bi. waaw baatu français bi ma war a wax bu suñu xaadim jógee. moom laay fay alamaan ji bala ma ca àgg ndax mënu ma koo ñàkk bañ a tudd. loolu mooy. mooy yàlla maa ngi tudd yàlla xoolal astafurlah ak naa yàlla ma yàlla baal mais ne lu mu joxe de moom dégg faaw ma wax la 400 bi kat ginnaaw moom baatu français bi dañ koy tere ci mbaar mi moom. ma fay teel a fay alamaan ji rek. ah tey la 400 bi kon suñu xaadim ma ñëw. moo ñëw tey jii moo indi addi ay millions jox ko sëriñ bi. loolu faaw ma tudd ko. waaw 400 bi. 2026. waaw 2026 ba mu neex la suñu xaadim Fall. déedéet damaa fay alamaan nag. damaa fay de. di ñeenti fan ci weeru tubaab. waaw le 4 janvier. waaw c'est le Seexul Xadim indi Adiya. 2 millions 200. waaw 18 400. waaw fii ci kan ci kitab. alhamdulilah waaw waxal ba mu neex a neex. bu neexee xool tey la fukki fan ak ñeent ci rajab ba mu sala xëy Makka jëmbat na tey junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukki ak juróom-benn ak juróom-benn weer yu teewal fukki fan ak ñeent loolu te teel ko neexal